أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين. mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyooyu lislaam yi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci bés bu tedd bi di bés ajjuma ci barab bu tedd bi di néegu suñu borom subhanahu jalla wa ala, di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu nga am njëriñ ku dul yàlla, di seere na Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaamu bu yàlla la di ndawam lu mu yónni woon ci ñun mu matal la yónnente ga joxe kóolute gi bàyyi xeet wi ci ak jub gu leer boo xam ne ku ca sax da nga am ngërëmal yàlla. mbokk yi tey ci bés bu tedd bii bëgg waxtaane tomb bii di wattandiku ak tooñ. wattandiku ak tooñ ak mujjug ñi nga xamee ne ay tooñkat lañu. ci alquranul karim sunu borom subhanahu jalla wa ala dafa insister ci ay aayaat yu baree bari di moytandikuloo nit ñi ak tooñ ak di wane ne ñi nga xamee ne dañoo alku ci nation yi jiitu woon nation wu yonent bi alayhi salaatu wassalaam te ci bëri la leen alak mooy ak tooñ bu ñu daan def. bu ñu demee ci alquranul karim dañuy gis ci suratu yunus fu suñ borom subhanahu jalla wa ala di wax ne wa laqad ahlakna alquruna alladina min qablikum, alak nañu ay siècle yoo xam ne ñoom ñoo jiitu woon. lu tax ñu alak leen? lamma zalamu, ba ñu defee ak tooñ. waxaat ci suratul kahfi wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu. am na ay dëkk ak i dëkkaan yoo xam ne dañ leen alak. lu tax ñu alak leen? ndaxte dañoo def ak tooñ. waxaat tamit ci suratul ankabut ne am nañu alku ñoo xam ne leen yàlla alagee mooy aw xaasib, maanaam ngelaw lu tàng jër la yàlla indi ca ñoom leen alagee. am ñoo xam ne nii lu mel ne ak dënnu leen yàlla alagee muy as sayxa. am ñoo xam ne nii leen yàlla alagee mooy da leen alxas fil ard, da leen dugal ci biir suuf. ñooñu nag la tax mu def leen alkade yu mel noonu parce que dañoo tooñoon yàlla. fa kullan axadna bi danbi, kenn ku nekk ci ñooñu bàkkaar ba mu def laa ko jàppee. fa kullan axadna bi danbi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba, am na ñoo xam ne xaasib laa yónnee ci seen kaw, maanaam ngelaw loo xam ne moo ñëw alak leen. wa minhum man axadathu sayxa, am na ñoo xam ne lu mel ne dënnu, lu mel ne ak yuuxu moom moo ñëw alak leen. wa minhum man xasafna bihi l arda, am na ñoo xam ne dañ leen def xas, dañoo xar suuf ñu tabbi ci biir suuf tappaloowaat. wa minhum man agraqna, am na ñoo xam ne dañ leen a labal ci géej wala labal ci dex. yàlla na daan ne wa ma kaana allahu li yazlimahum, yàlla nekkul woon di leen tooñ ci alak googu ma leen alak. walakin kaanu anfusahum yazlimuun, waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp. tooñ dañuy tooñ seen bopp, loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala alak leen ci alkande yu mel noonu. ñoo xam ne tooñ ci yépp la araamee. tooñ yàlla subhanahu wa taala dafa xaraam. niki noonu tooñ mbindeefum yàlla dafa xaraam, moo xam mbindeef moomee nit la wala ab animal la, di ko tooñ dafa xaraam. loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci xadiisul qudsi, mooy mu wax ci lammiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne al imaamu muslim génne ne ko ci téeréem mu ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. yéen sama jaam ñi woote boobu nag ñëpp a ciy dugg, nit ak bàyyi maag ndeg mbent yeeg ñi am xel ak ñi amul xel, ñoom ñëppay dugg ci yaa ibaadi
ndaxte lu dul yàlla rek jaamu yàlla la, lu bokkut ak yàlla rek loolee jaamu yàlla la, yàlla ko bind. mu ne yéen sama jaam ñi man yàlla day araamal naa tooñ ci sama bopp, du ma tooñ benn mbindeef boo xam ne man maa ko bind. noonu ma ko xaraamalee nag ci sama bopp noonu laa ko xaraamalee ci seen diggante yéen mbindeef yi, yéen sama jaam yi. kon nag falaa tazaalamu bu leen nekk di tooñante ci seen biir. ñoo xam ne tooñ ga ca gën a bon, ga ca gën a ñaaw, ga ca gën a war a alkana yàlla subhanahu wa taala mooy tooñ yàlla ci bokkaali ko, tooñ yàlla ci wutal ko nend. yàlla mi nga xamee ne moom rek moo mën a bind, yàlla mi nga xamee ne moom rek moo yeyoo jaamu, yàlla mi nga xamee ne moom rek moo kawe te ko am ak kawe ci moom nga ko jëlee di ko wutal nend wala nga di ko bokkaale di ko wutal associé, loolee ak tooñ gënu koo kawe. loolu moo tax Luqmaan alayhi salaam ba muy dénk doom ji dana ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. yow sama doom, yow sama ndoom, bul di bokkaale yàlla, bul di ko wutal associé naan bu tudd nag yàlla ak diw, bul di ko def. ndaxte inna shirka xamal ne kat wutal yàlla ndend la zulmun azim, tooñ la gu rëy rëy, muy li gën a rëy te ak tooñ. loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci benn aaya boo xam ne ba mu ko wàccee saxaaba yépp dañoo jaaxle moom bi walladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm. ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te seen ngëm yàlla boobu jaxase wuñ ko ak tooñ. yàlla daan ne ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. ñooñu mooy ñi nga xamee ne ñooy am assurance ci fii ci adduna te ëllëg yawmal qiyaam ñooy am assurance ci tàbbi àjjana te yàlla du leen buggal, ndaxte ñooñu mooy ñooy di jub. yàlla bi wàcce aaya boobu saxaaba yi dañoo jaaxle, dañoo tiit ne xam ne ak tooñ dafa yomb. ñëw ci yonent bi ne ko day yàlla da dane ñi nga xamee ne dañoo gëm te jaxase wuñ seenu ngëm ak tooñ, te tooñ dafa yomb. ma ne leen az-zulmu tooñ fii li muy firi mooy di wutal yàlla ndend, di ko wutal moroom. xanaa déggu leen la Luqmaan waxoon ne inna shirka la zulmun azim, firi alquran ci alquran. xanaa déggu leen la Luqmaan waxoon doom ja ne ko yow sama ndoom bul di wutal yàlla ndend, ndaxte wutal yàlla ndend loola ak tooñ la gu rëy, tooñ la gu mag a mag. kon loolu lay firi. kon tooñ gi gën a bon mooy di wutal yàlla ndend. ñaareelu tooñ gi gën a bon ci tooñ yi mooy di atte woo loo xam ne yàlla santaanewul ñu atte woo ko, mooy di atte woo ci lu dul alquranul karim, ak di attewoo ci lu dul sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ak di attewoo ci leneen loo xam ne borom xam-xam yi ñoo ko wax mu bàyyi koo ca yooyee. loolu moo tax suñ borom subhanahu jalla wa ala wax ni wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum alzalimun. ñi nga xamee ne dañuy attewoo ay atte yoo xam ne yàlla day santaane wu ko, ñooñee ay tooñkat lañu, ñooñee ay tooñkat lañu. kon loolu tamit ak tooñ la gu fës goo xam ne ku ko def suñ borom subhanahu wa taala mën naa waral ci mboom mbugalum yàlla. ñu xam ne tamit ñi ki di tooñ yàlla xaraamee ci di ko wutal ndend wala di ko bokkaale, ni ki noonu la tooñ mbindeef yi xaraamee. mbindeef mu mën a doon tooñ ko dafa xaraam, te am mbindeef boo ko tooñee bu ñaanee yàlla da daal di nangu ñaan ga, doonte sax moom ma nga tooñ du ab jullit, ab yéefar la. même ab yéefar nga tooñ ko su ñaanee yàlla dafay nangu ñaan ga, ndax bañ gu mu bañ ak tooñ. loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci benn dénkaaneem boo xam ne daf ko dénkoon Muaz ibnu Jabal, sayidina Muaz radiallahu anhu wa an sahaba ajmain, ba mu koy yónni Yaman dane ko yow day dama lay yónni ci aw nit yoo xam ne ay nasaara lañu, ay chrétien lañu. léegi nag boo demee na nga leen woo ci yàlla ñu gëm ko, na nga leen woo ci xikma, ci sagesse, na nga leen woo ci mawxiza xasana, ci waaraate gu rafet, waaye bu leen forcé dara. ne ko nag ñoom boo dikkee daal na nga leen njëkk a woo mooy xamal leen na leen yàlla dong mooy yàlla, te man mii Muhammad yàlla ba yónni. bu ñu la nangoo wuy si ca loola na nga leen xamal ne yàlla dafa farataal ci ñoom juróomi julli
ci guddi gi ak ci bëccëg bi buñ ko nangoo taxawee na nga leen xamal ne yàlla dafa faratal ci ñoom azaka joo xam ne sarax lay doon ñu koy jëlee ca ña am ca ñoom di ko delloo ca ña ñàkk ca ñoom ndax équilibre mën a am ci société bi ne ko nag loolu buñ la ca wuyoo nag fa iyyaka wa karaima amwalihim na nga moytu nag di leen tooñ ci seeni alal wala nga moytu di leen tooñ ci seeni der ak yu ni demee ne ko wattaqi daawata al mazlum na nga ragal ñaanu ku ñu tooñ ndaxte kat fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab ndaxte ñaanu ku ñu tooñ amul lenn benn kiiraay digganteem ak yàlla bu koy ñaan rek muy àgg ci yàlla yàlla di ko nangu amul lenn lu koy intercepté na nga moytu ñaanu ku ñu tooñ ndaxte kat amul lenn loo xam ne moo koy intercepté bu koy ñaan yàlla di ko nangu kookee nag moo xam ab jullit la nga tooñ mu ñaan la yàlla day nangu ñaan nga moo xam ab yéefar nga tooñ mu ñaan la yàlla dafay nangu ñaan nga ndaxte yàlla dafa araamal tooñ ci diggante jaam ñépp te yéefar bi ngay tooñ yéefar boobu tamit jaam la ci jaami yàlla yi kon boo ko tooñee bu ñaanee yàlla dafay nangu ñaan nga loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam waxaat ne am na ñett ngi nii de yàlla du delloo seen ñaan ñett ngi nii yàlla du delloo seenu ñaan ñett ñooñee bokk na ca daawatul mazlum ku ñu tooñ mu ne ku ñu tooñ de bu ñaane yàlla du delloo ñaan nga mu ne ku ñu tooñ bu ñaane yàlla tey yarfauha allahu fawqa alxamaam yàlla dafay yëkkati ñaan gi ba mu weesu niiri asamaan yi wa yaftaxu laha abwaaba sama mu ubbil ko bunti asamaan yi wa yaqulu allahu jalla wa ala yàlla daan ne ñaan googu day la ansurannaka walaw baada ayn yow mii ñu tooñ day danaa la dimbale doonte sax gannaaw benn temps lay doon gannaaw benn moment lay doon danaa la dimbale la ansurannaka walaw baada xiin danaa la dimbale danaa la fayyul tooñ jii ñu la tooñ ak ñaan gi nga ma ñaan nangu naa ko danaa la dimbale doonte gannaaw benn instant lay doon wala gannaaw benn temps kon loolu moo tax tooñ nit ñi wala tooñ mbindeef yàlla yi xaram loolu moo tax kenn ci borom xam-xam bu mag ñu koy woyee ibnu taymiya dafa wax ne yàlla subhanahu jalla wa ala dafay dimbale ad dawlata al kaafira ala dawlati al muslima li kawni dawlati al kaafirati aadilatan wa kawni dawlati al muslimati zalimatan mu ne yàlla dafay dimbale état bi yéefar bu maandu état bi yéefar bu maandoo di xeex ak état bi jullit boo xam ne maanduwul day tooñ su boobaa yàlla état ba maandu donte ay yéefar lañu moom lay faral kooku lay dimbale moom lay faral yàlla dafay dimbale état bu maandu donte état boobu ab yéefar la da koy dimbale ci kaw état wu jullit boo xam ne nii maanduwul ndaxte lislaam li ko tënk mooy ak maandu bu ñu demee ci suuratu rahman yàlla dafa wax ni wa aqimul wazna bil qist wala tuxsiru al mizan na ngeen di def ak maandu wane ni asamaan ak suuf ci maandu ci la taxawee wane ni yàlla li tax mu yónni ay yónente li tax mu wàcce ay ayat bayinaat wàcce ay aaya yu leer alquran bokku ca ba ca gën a fës la tax loolee mooy li yaquma an-naas bil qist ngir nit ñi man di jëfu maandu ak man di ko taxawee ñu xam ne kon tooñ googu ni ko ma xaraamee tamit ci diggante nit ñi noonu la xaraamee tamit ci mbindeef am ci nit muy tooñ ku mu ëpp doole ci animal yi suñ boroom subhanahu jalla wa ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mbugal na ak jigéen fi hirratin habasatha ci muus moo xam ne da koo tëjoon joxu ko mu lekk joxu ko mu naan bàyyiwu ko mu dem for yi ci li yàlla def ci jaww ji ak li yàlla def ci suuf si ba muus ma dee yàlla mbugal ko ca loolee ci muus ma mu tëj ngir tooñ bu mu tooñ animal booba nga xam ne dafa néew doole mu ne tamit yàlla yërëm na koo xam ne nii ab njaalookat la woon maanaam da daan defu njaaloo ci ab kalbu ci ab dawkat ab xaj boo xam ne da ko màndaloon ndox mu naan yàlla yërëm ko ca loolee mu def
maanaam koo xam ne dafa ñëw ci benn teen fekk benn xaj taxaw ci teen bi mënta wëgg ndax ni ko yàlla bindee moom mënta root ci teen bi mu taxaw noonu di yëlxës di def noonu xaj yi di def moo xam ne kii dafa mar ba mu ñëwee moom it dafa mar moom yàlla defal na ko ay loxo defal na ko pexe bu mën a takkee ak buum ci dara ba mën a wëgg ndox naan ba mu naanee ba noppi xool xaj bi xam ne day li ko daloon ba mar ba ñëw fii di naan looloo dal xaj bi mu wëgg xaj bi ba xaj bi màndi yàlla yërëm ko ci loolee mu def nga xam ne kon suñ borom subhanahu jalla wa ala mbugal na kee koo xam ne da daan def ak njaaloo te njaaloo bakkar la bu bon a bon ci xaj bu màndal ndox ba mu naan ba màndi yàlla yërëm ko ci tabal ko àjjana nit ki noonu tamit yàlla nit ki noonu la mbugalee tabbal sawara ak jigéen joo xam ne dafa tëj am muus ci këram bàyyiwu ko mu dem jàppi ci li yàlla def ci suuf si ba muus ma xëy dee kon ñu gis ne tooñ doonte kay ka ngay tooñ ab animal la sax tooñ googu dafa xaraam ci jullit bi mu di ko def loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xaraamal nit ki di yàq di rëbb goo xam ne nii dafay rëbb di yàq comme tey ku demoon ci àll bi di rëbb ay këwél wala muy rëbb ay ngëmbeel wala yu ni demee te da koy rëbb rek ngir fo wala dafa xaraam nit ki mën naa rëbb na ngir lekk mën naa rëbb ngir leel njabootam waaye rëbb di fo ngir yàq wala dafa xaraam yàq googu dafa xaraam wala muy dem ca géej ga di fa rëbb ay jën ngir fo ak di yàq loolu dafa xaraam ci jullit bi mu def ko waaye nag bu koy def da koy def ngir lekk dafa xiif war a lekk wala mu bëgg a rëbb wala mu bëgg a jox njabootam ñu lekk su boobaa loolu yàlla daganal na ko yàlla mayee na ko waaye nag di rëbb ngir yàq ñooñu nga xam ne ay dañoo ami bakkan comme yow di leen rey ci rey goo xam ne nii ak am pola loolee suñu borom subhanahu jalla wa ala daf ko xaramal nekk noonu ñu xam ne ni tooñ mbindeef yàlla rawatina tooñ nit xaraamee ci jëmmam nekk noonu tooñ ko ci deram noonu la xaraamee yàq derub nit ni jël alalam xaraamee noonu la yàq ab deram xaraamee ndaxte l'islam dafa bokk ci li ko tax a jug mooy dafay sauvegarder honneur nit ki kenn ku nekk am nga honneur am nga karaama joo xam ne karaama jooju dañ koo war a préserver léegi nag tooñ nit ki ci deram loolu yàlla daf subhanahu wa taala daf ko xaramal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaramal ko looloo waral am njaaloo la ca borom bi subhanahu wa taala gàll ci ay charte ci ne li féeg loolee amul buñ ne diw dafa njaaloo ngir bañ ñu yàq honneur nit ki moo tax bañ ñu ne diw de bàyyam juru ko looloo ko waral parce que nit buñ ne bàyyam juru ko loolee da koy déstabiliser bu nekkul ku am force dëgg-dëgg mën naa waral ci moom mu faatu loola waral nit ki bu xasee nit ne ko yow sa baay jur la wala yu mel noonu l'islam dafay gàll ci moom ne nañ ko caw ñu dem ba ca jàkka ja ñu tendre perkar ko caw ko juróom-ñetti fukki yar moo ko naan sàngara ñu koy àttee noonu la ñuy àttee ku xas nit nga gis nag léegi ni yàq dara nit ñi baree surtout ci réseaux sociaux yi ubbi sa caméra wala ubbi sa téléphone dëkk sa groupe di yàq ay deru nit loolee dafa xaraam ci ab jullit mu def ko te nag ñu xam ne képp koo xam ne nii yàq nga derum nit ki du tabbi àjjana mukk du dul ne fay na ko parce que ëllëg yi mel xam baale amu fa baale fii ci adduna la yam ndax nit ki su deewee dafay bëgg aw yom gën a yokku ku ko tooñoon lu mu tooñ nga néew donte moo gën a tuuti xabatu xardal moo gën a néew pépp suuf danga ko fay te yàlla moom xam na ni ñuy peesee jëf yi ba mën a fay te comme que yow li ngay jëf xamu ba xam nangu nañ koom déet kon na ngay fexe bay bañ a tooñ ndaxte boo tooñee sa jëf yu baax yooyu nga doon jëf ci dañuy fayu loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaanat lahu mazlamatun li aqihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an yakuna la thamma dirhamun wala dinar képp koo xam ne da ngaa tooñoon nit ki da nga ko tooñ ci alalam wala da nga ko tooñ ci deram kookee day gaawal dagan lu ko fii bala ñuy dem fële nga xam ne foofee day xaalis amu fa diinaar amu fa lu fa am ay yiw a fa am julli gu baax fa am wala koor gu baax wala saraxe goo saraxe woon wala bëgg baax gu baaxoon ci say wayjur looloo fa am su ko defee nag boo tooñu nit ci deram wala ci alalam ca koor ga nga wooroon wala julli ga nga julli woon wala aj makk goo ajoon màkka wala saraxe goo saraxe woon yooyu te la ñuy jël fay waaj
comme que nag yow li ngay julli li ngay woor li ngay aji màkka li ngay saraxe xamu ba xam baax nam déet kon loolu da ngay fexe ba ñoŋal ko mooy bañ di tooñ nit ñi ndaxte yow bu fekkee ne yàlla dogal na tooñoo benn nit li ngay def ci ay yiw lu mu néew bu ca benn nangoo rek nga tàbbi àjjana parce que affaire yi ab balance la bu ñuy teg ëllëg yawmal qiyaam balance bu baax ak balance bu bon balance bu baax bi nag bu ca dara nekkee lu mu tuuti bu fekkee ne balance bu bon ba dara néewu ca bu baax ba day daal di wat su boobaa nga mën a tàbbi àjjana kon ñu fexe ba moytundi ko tooñ yooyu rawatina di tooñ nit ñi ci seen der ak léegi ni réseaux sociaux yi baree yàqu deru nit ñi yomb lool kenn ubbi caméraam wala ubbi téléphone am wax lu ko neex ci nit yàq deram loolee dafa bokk ci li xaraam te it ñoo xam ne tamit di dimbale ko tooñ tamit ni tooñ araamee nit noonu dimbale ko tooñ noonu la xaraamee yàlla dane wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakum annaar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun bu leen di dimbale ñu tooñ nit kii bu fekkee dafa tooñ dañuy jàpp ci loxoom dimbale ka mu tooñ mais léegi nag bu ñu ñëwee nag ba adduna yàqu dañuy gis léegi ko tooñ nga ne fang ñu dimbalu ko ca kaw ka mu tooñ loolu nag mooy axiru zaman dëgg xam naa kon ñu yemale ko foofu di julli ak sëlmal ci sunu sang bu tedd ba sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam moom mi nga xam ne yàlla moo ñu digal ci alquran danañuy julli ak sëlmal ci moom ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak i malakaam dañuy julli ci yonente bi kon nag yéen julli ñi de leen julli ak sëlmal ci moom julli ci yonente bi nag bés bu ne la baax waxtu bu ne la baax rawatina ci bésu ajjuma kon ci bésu ajjuma bii ñu gën a farlu lool di julli ak sëlmal ci sang ba tedd boobu ndax ëllëg yawmal qiyaam ñu mën a bokk ca ñami ramm yàlla julli ca moom te sëlmal ca moom julli ci ay ñoñam julli ci ay saxaabaam in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin